te sànje ba indallahi fa yàlla fa inna haulahi al qawma naka yilay nit jalasoo toog nañu ma allahi ànd ak yàlla ala xaqiqati sidqi ci dëgg-dëggi dëggal ga wa ixlaasil wafaayi ak sellal matale ga wa muraqabatil anfaasi ak fugloonteeg nooya ma allahi ànd ak yàlla qad sallamu jébbal nañu qiyaadahum seen womat ilayhi jëm ci yàlla wa alqawte ñu sànni mu foosahum seeni bakkan bayna yadayhi diggante yaari loxoom tarakoo bàyyi nañu al intisaara fayul li anfusihim ñeel seen bopp xayaa an ngir rus min rububiyatihi ci nguuram nga moom yàlla min rububiyatihi ci doon gum doon buur lahum ñeel leen waqtaxoo dañu doyloo bi qayyumiyatihi ci ak taxaweem lépp faqaamate mu taxaw lahum ñeel leen bi awfaama ci gën jaamate la nga xam ne yaqumoona danañu taxaw bi ci moom li anfusihim ñeel seen bopp wakaanate mu nekk huwa moom al muhaariba di aji xarante ja xan xumalis ñoom li man ñeel ka nga xam ne xaarabahum xarante naag ñoom wal gaaliba tey aji not ja li man ñeel ka nga xam ne gaalabahum notante naag ñoom bam la waxee alquran ni mu tëkkoo ñiy jéem a lor xeej yàlla yi mu teg ci addis ne la yonante bi ne saa borom ne sama xeej day kuy noonoon teeg moom xamal ne man ngay xareel maanaam maa ngi la yëgal ne man ngay xaranteel te man nag sama doole xajul ci kenn mbaa lenn mu ne booy xool ba tey lataiful minan bu ibnu xataillah taalif ma nga ciy dénkaane ak wax lu baax képp kuy mbokkum jullit di waxanteeg rek képp kuy mbokkum jullitam naa ko sama mbokk gaa yi yàlla yu baax yi nga xam ne seen lépp yàlla la day dañ leen di tuddee ay nit yi tasawuf na nga moytoo wax ci ñoom dara lu aay bala laa yàlla jëppi mere la mer moo xam ne ca ngay doxe alku faawu ndax mu ne ko gaa yi yàlla yooyu kat dañoo jeex ci yàlla tàkk lu bokkutoo yàlla amul ci ñoom wàll dañoo jeex ci yàlla tàkk jox yàlla seen lépp yàlla yoral leen seen lépp nga xam ne ku leen tooñ yàlla moo leen di fayul kuy jéem a bëreeg ñoom yàlla ngay bëreel kuy jéem a not kenn ci ñoom day mel ne yàlla ngay jéem a notaka daaneel ndax ñoom dañoo gisul lu may yàlla jàpp ne yàlla rek mooy soppandiku ci seen jëmmi bopp mooy soppandiku ci yeneen jëmm yi lu ne rek yàllaa ko yore di ci def ak dindi ñoom loolu lañ gis ni lu may yàlla moo tax nag yàlla nekkal leen taxawul leen yoral leen seen bopp di leen defal ak dindi kon nag na nga moytoo jëmale ci ñoom lu may aw yiw wala qad ibtala natt na allahu yàlla subhanahu hadihi taifata bi le kuréel bil xalqi ci mbindeef yi xusuusan danaa ko jagleel ahlal ilmi ñooñ xam nga al zahiri ga aji feeñ fa qall an tajida néewaan nga fekk minhum ci ñoom man koo xam ne sharaha ubbi na allahu yàlla sadrahu dënnam ba li taxqiqi ñeel dëggal bi wàlli yéen ci xejub yàlla moo ay yonin bu di buñ ràññeel ba li fi nekk yàqul day wax rek lakk ñeel la na xam waaw naax la mu dana nu xam ne ànnal awliyaa naka wàlli yi mawjoodoona ñu am lañu walakin waaye ay na hum ana ñoom fala tadguru doo tudd la wañeel ko ahadan kenn illaa wa axada ndare mu tàmbali yedd faxu di jiñ xusuusiyatallahi jagleelu yàlla fii ca kookee fahdar
na nga watandiku mi man ci képp koo xam ne haada lii wasfuhu moo di aw meloom wa firra te nga daw minhu ci moom firaaraka kem sa daw minal asadi ci gaynde intaha mat na minhu tukkee ci moom bi ixtisaarin ànd ko gàttal mu ne ibnu xata illah moo jàll ca laabire ba ne nit yàlla yooyu nag yàlla da leen nattoo mbindee fi di dal ci seen kaw di leen def lu nekk di leen yekk lu nekk rawante na ñi nga xam ne xam-xamu zahir rek lañu xam ñi nga xam ne xam-xamu zahir rek lañu xam moom nee na gis ci kenn ku gëm waliyu mel ni nga ne ko ni sàngam day nitu yàlla la mu nangu ne wax nga dëgg de nitu yàlla la neen loolu néew na ci nga ci kenn ci ñoom ku koy def boo ne ko jiw day nitu yàlla mu ne la ah man day gëm naa ne yàlla am na ay waliyu am na ay xeej waaye nag man daal xawma fu ñu ne maanaam ne kooku mën di tuddal ak ku mën di doon rek mu tàmbalee wane ne moom daal gisul ci kooku lu tax ñu naa nitu yàlla la mu ne ku mel nii nag na nga ko wattandiku di ko daw ni ngay dawee gaynde walillahi kawtif yàlla darul qaa'ili jox ko aji wax ja wasallim na nga womatu li ahlillahi ñeel ñooñu yàlla fii kulli mushkilin jëpp ajulant la day ko fa yow la day him nekk na fa ñoom waadihun aji leer bil ajillati ca tegtal ya mu ne am na ko baax a baax ku wax bayit wi te li mu wax mat naa dégg mooy nit yàlla yi lu la jaaxal ci seeni mbir da nga cay maandu rek ne man nitu kese laa ñoom nag ay nit yàlla lañu man na maa bañ a xam seen mbir ndax nee na lu la mën di jaaxal ci seen mbir rek am na fu ñu ko sukkandikoo fu wér a wér ci alquran ak sunna benn nga xam ko mbaa nga ñàkk koo xam rek waaye ñoom xam nañu fa ñu teg seeni mbir qaala abu turabin an naxshabiyu ida baudat ndeem sori na alqulubu xol ya anillahi taala maqatat ñu sànje alqaimina way taxaw ña bi xuquqillahi ci àq yàlla taala ku ñu wax abu turab an naxshabiyu nee na xol yi bu ñu soree yàlla faw ñu weddeeka diingat nit yàlla yi ña seeni xol set ñu am leeru yàlla ci seeni xol dañuy gaaw a nangul niti yàlla yi waaye ñi nga xam ne seeni xol dafa sori yàlla foo leen fekk dañuy gaaw a diingat nitu yàlla di ko mereeka toroxalaka jéema woyofal di wane ne moom du kenn qaala amirul muminin ali ibn abi talibin radiallahu anhu annaasu nit ña aadaawun ay noon lañu limaa ñeel la nga xam ne jaxiloo réere nañu ko ali yu nee na nit ñi lu ñu xamul rek noonu ko loolu nag mel na ne lu yaatu yaatu la bari na lu nit di bañ te ñàkkum ko ñàkk xam moo ko ko yóbbee wa qaala saaxibu kitaabil yawaqiiti boroom téereb al yawaqiit kaana nekkoon na ashraxu sëriñ ba siraaju diini al maxzumiyu yaquulu di wax ne iyaakum wattu leen seen bopp wal inkaara ak weddiga xalaa shay'in ci dara min kalaami muhyiddin ibn al arabi fa inna luxuumal awliyaa naka yàppi wali yi masmuumatun yu ñu tooke lañu waxalaaka diini mubghidihim alkuk diine yi way bañ seen li tax mu ne waxalaaka ko ataf ci inna luxooma jëngay seen
maalumun lu ñu xam la ñena ki taalif téere bi tudd al yawaqit te mooy a Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na moytu leen di weddee ka dingat dara ci waxi Muhyiddin ibn al-Arabi ndax nee na nit yàlla yi dafa mel ne seeni yàpp yàlla da koo tooke da koo pasene nga xam ne bu ñu nee jëw ab julit mook lekk yàppam gannaaw bu mu génnee àdduna ñooye moo nit yàlla yi moom daa mel ne seen yàpp dañ koo pasene dañ koo tooke nga xam ne boo ci waxee dara rek daldi dee daldi alko mu teg ci ne kenn du nattable ne ku wax ci ñoom lu aay rek amatoo diine amatoo dara lu baax te boo ko yëgul it yaa ngi ci alkande ju wér a wér wa kaana nekkoon na al imaam ibnu ashad al yaafiiyu yaqul di wax ne inna xukma inkaari haula il jahalati naka atteb weddik ñile way réer xalaa ahli tariixi ci ñoñ yoon wi xukmu naamusatin atteb aw yoola nafaxat wow ëf na wal na xalaa jabalin ci aw doj turiidu comme dafa namm an tusilahoo mu dindi ko an makaani ci walis barabam ba bi nafxatiha ci walam ga wa man xaadaa ku noononteeg awliya allahi xeej yàlla yi fakk annama xaadaa daanaka noononte naag am biyaahu ay yonanteem wa in kaana ak doonte nekkoon na lam yabluxu jotut xaddat takfiiri jotanut atteb kéefër ga al mooji bi kay aji waral lil xulóodi ñeel béel finnaari ci sawara al yaafi yi nee na ñu xamadi ñooñu bu ñu dee sikkal nit yàlla yu baax yi day nuru aw yoo woo xam ne daa fekk aw doj mu ne naa ko ëf naa ko wal ndax doj wi topp jóg place bii mu nekk te kat bul fàtte ne jabal doj woo mu wax montagne la ci jublu montagne bi nga montagne doj yi mag yooyu lay wax naa aw yoo demoon ne daa koy ëf moom montagne bii ndax mu topp fi mu nekk xam nga loolu moom ku ne xam ne ne lu jomb la xel nanguwu ko mu ne nag ñiy bañ nit yàlla yi ngir seenu xamadeeg seenu yemaay rek la ñuy wax ci sëriñ si noonu la mel moo aw yow demoon di ëf aw doj ndax bëgg doj wa dandu fa mu nekkoon say boo yemale yooyu yaar mu ne nag ku noonu nitu yàlla dangaa mel ne ku noonu ab yonante ndax nitu yàlla moo wecci ab yonante ci kaw suuf dëgg la nag ku weddi ab yonante na muy saxee ci sawara wax dañuy jàpp ne ab yéefar la du ñu ne ku weddi wàllu itam noonu lay demee day sax ca sawara wa qaala al imaamu Muhyiddin an-Nawawiyu allazi la nga xam ne indana nekk na fi nun mooy annahu naka lay mbir moo di yaxrumu dana araam xalaa kulli aqilin ci jëpp aji xellu ay yusi amuy ñaawal aw zanna njort la bi ahadin ci kenn min awliyaa illahi ci xeeji yàlla yi xazza tedd na wa jàlla te mu màgg wa yajibu dana war a xale yi ci moom ay yu aw wi la muy tawil afaalahum seeni jëf wa aqwalahum ak seeni wax maadaama li fekk sax na lam yal xaq jotiwut bi darajatihim seen daraja Muhyiddin an-Nawawi ñu bari xam nañ ko ndax Riyaadu Saalihin boobu nga xam ne
moo ko taalif ak yeneen mu ne nun de dañoo jàpp ne lu araam la ku yàlla may dara ci xel muy ñàkk rafet njort ci nit yàlla yi moom daal seeni wax ak seeni jëf lu mu ci umpale na ko taawil ci na mu gën a rafete jàppe ko na mu gën a rafete ndegam moom àggul ca seeni àgguwaay kon mën naa bañ a dégg seeni wax dëgg-dëgg mën naa bañ a xam seeni jëf lu ko waral dëgg-dëgg kon nag ne moom liñ jàpp mooy araam na kenn di ñaawal njort ci kenn ci nit yàlla yi ndax rekk gis lu mu wax mbaa lu mu def loo xam ne moom xam-xamam àggu ca wa qaala al imaamu shaafiiyu radiyallahu anhu al inkaaru weddi rukkunum ponk la azimun bi ajrëy min arkaani shirki ci ponki ak bokkaale wa nifaax ak naafiq li ànd asla shirki ngir naka cosaanal ak bokkaale xadamu tasdiqi mooy ak ñàkk dëggal al imaamu shaafiiyu nee na weddi dara ci mbirum yàlla mbaa mbirum ab yonante mbaa mbirum waliyu daa bokk ci xeetu naafiq bokk ci xeetu bokkaaleel yàlla ndax xam nga ne bokkaaleel yàlla moom la ko lay dëgg-dëgg rek mooy ñàkk dëggal ak ñàkk dëggal kon weddi dara ci yàlla mbaa ci waaye yàlla moo xam ab yonante la moo xam waliyu la daa bokk ci xeetu bokkaale bokk ci xeetu naafiq wa qaala alcheikhu abul hasan assaadiliyu alwaajibu lay aji war xalaa kulli man ci képp koo xam ne araada na mën a taqribahu ak jegeñalam ila xadaraatil qurbi jëm ci pee yi jege minal xaq ci yàlla taxala wa rusulihi ak yonanteem wa awliyaahi ak xejjam an laa yabxasa mooy mu bañ a gëstu wala yu jaadi la te du jekki di dàggente ke werante fi kalaamihim ci seeni wax ba li fi nekk yuqbilu day dëgmal alal amali ci jëfe ga bi kullimaa ci lépp loo xam ne amaroohu digal nañ ko bii ci moom wa yaqbaluhu tem koy nangu qabulal xabdi kem nangu jàmba assaalihi bay aji baax laa siyama rawante naag kalaamu arbaabil axwaali waxi waroom mbir ya fa inna xaalahum naka seen mbir min aghrabil umuuri bokk na ci gën jaa tumuranke mbir yi mbaa gën jaa baywaari mbir yi wal inkaara naka weddi ga ngay natale inna foofu xalaa axwaalihim ci seeni mbir summu saaxatin tookel wenn waxtu la tooke si rey fa saasa rek intaha kalaamu mu ne Cheikh Abul Hasan njiitul kuréelu saasiliye boobu nee na ku bëgg a jege yàlla daal jege yonteem yi jege xejjam yi da ngay jéem loo dégg ci seeni wax daal di koy gëm fa saasa ne noona la bañ a jekk di lii ñaka wëlbati ba xam lii nu mu demee na nga xam ne daal moom la Qadir waxe woon Muusaa ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dikra te Muusaa ne ko satajiduni insha allahu sabiran wala a'si laka amra waxi wali yi daal boog waxi yonante yi ñooyemoo ci ku xam lu baax te xam nañ koy wute lu mu ci dégg rek Chadili nee na da ko daal di war a gëm nangu ko fa saasa bañ caa jekki di lii ñaka lalbatak bañ caa jekki di lii ñaka wëlbatee ko naa lu nu mën a amee ak lii nu mu demee lu mu ci dégg rek Chadili nee na da ko daal di war a gëm nangu ko fa saasa
bañ caa jekki di lii ña ko wëlbatee ko naa li nu mën a amee ak lii nu mu demee mu ne nag rawante na ñi nga xam dañ di ay boroomi mbir ci xeej yàlla yi seen mbir day yéeme lool lu ca xel mën a weddi te saasay saasa da yomb lool ci ku yàlla defalul tawfiixi nangul leen biir biti te mu ne jekki di weddi seeni mbir moom tooke ne suy rey fa saasay saasa nga xool nag fañ toxale wax jooju ba xam daañu saraa wa yaqbaluhu qabulal abdi saalih maanaam ñu jublu ci ku baax ka waxoon ne yaa qawmi ittabi'ul mursalin ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun ñu koy yedd mu ne wa ma liya laa a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un jàll wa qaala abul mawaahibi at-tunisiyu ihdaru watandiku leen min qawlikum ci seen wax dahaba dem na al akaabiru ña gën a màgg wa saadiqoona ak way dëggal ña fa innahum naka ñoom maa dahaboo demuñu xaqiqatan ci dëgg-dëgg wa innama hum naka ñoom ka kanzi saaxibil jidaari ñu ngi mel ne koomum boroom miir ba waxad yooti amaana ba dana jox allahu yàlla man jaa aku dikk fi aaxiri zamaani ci mujjug jamono maa loo xam ne xaja ba foo yiira na ko xan ahlil xasri walis ñooñ jamono ja al awali ji aji jëkk fa inna allah naka yàlla taala anta jox na muhammadan maa loo xam ne lam yooti joxu ko woon al ambiya yonante qabla foo ci ak jëkkam ku ñu wax abul mawahib at-tunisiyu mu tudd muhammad ibnu muhammad nee na woon moytu leen jekki di wax naa kilifa yaag gaa yi dëgg-dëgg dem nañu rek mu ne ca dëgg-dëgg manees na ne demuñu ndax kenn ku ne ci ñoom bala ngaa dem la nga yoroon da nga ko fi bàyyi ne ko yelloo yore ci sa gannaaw yore ko bu amul sax ñu ko mën a yore yàllaa koy denc ba àgg ci ka ko mën a yore mu yore ko mel na rek boo delloo ci mbirum Muusa alayhi salaam ak Xadir ba ñu demee ca dëkk boobee bëgg leen dimbali jox leen lu ñu xéewloo te waa dëkk ba